jarama man jara anga fi dara ya bi mami andi dey mami bara jarama man jara anga fi dara ya bi mami andi dey mami bara ki jaar ci yow pare woon ñi fàggul na la loo xam ni ñépp ci xaj te sa alal la bi ko yonent bi fàggule lam ko fàggul moom it mu fàggul ko itam lam ko fàggul yonent bi da ko fàggul ci Yàlla moom it mu fàggul yonent bi ci Yàlla bam ci jógee la fàggul yàgg ma moom te da ngeen daan dëkkee julli ak woor genn wàllu dundug yonent moom nga dund fanweeri at ak ñett ku soog moom nga dund ñu lay wayaan nga nangol ñu marsiya bi yaa jar tàccu ak a fépp si biir kitaab yaa jar itam di sara xol naan yaa jar dangi dangi di dox naan kelelel maa ngi lay kañ tey waxaaleel murid yi moo xam mami ak bàyyeet yaay góor ak jigéen mag ak ndaw ñépp ci biir soxna Faati sa sarak moo ngi ci biir moo njëkk a jébbalu ci Xaadimu Rasuul loolu waral Bamba jox ko Rasuul mooy waajuru Seex Ibrahima Faati gis nañu dàkkantal wa di soxna Faati tey ci gaaw bi bu sotee la nooy ñaan bunti xéewal yi ubbeeku ci kun feekun man nga ko te sañ nga ko ci sa daraja yaay Mariama mu njëkk ma ci martaba man nga ko te sañ nga ko ci sa daraja yaay Mariama mu njëkk ma ci martaba man nga ko te sañ nga ko ci sa daraja yaay Mariama mu njëkk ma ci martaba qul innama أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بالعبادة ربي أهدى يا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادتي ربي أهدى إنما بشرا مثلكم يوحى
moom nit rek la yàlla buur bi kenn la ku yaakaar dajeek yërmande nay sellal ay jëfam te bu mu ko wutal kenn ndax moom kenn la wax loo na mu yonen ba mu wax ni moom nit rek la yàlla buur bi kenn la ku yaakaar dajeek yërmande kii nay sellal ay jëfam te bu mu ko wutal kenn ndax moom kenn la qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bil'ibadati rabbi ahada qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bil'ibadati rabbi ahada wax loo na yeneen ba mu wax moom nit rek la yàlla buur bi kenn la ku yaakaar dajeek yërmande nay sellal ay jëfam te bu mu ko wutal kenn ndax moom kenn la la ilaha illallah la ilaha
wallahi Cheikh Modou Mbacké génn góor la borom la ilaha illallah wallahi démb yaara metti na teewul dang ko muñ ba jàlle no dëgg la démb yaara metti woon na waaye dang ko muñ ba jàlle no dëgg
Bamba taal leeral nga diine yaa kamaal yal na nga dolli bérete jaarama Cheikh Ibra Faal lamp nga neel bi Bamba taal leeral nga diine yaa kamaal yal na nga dolli bérete Ahmadou Fall Sayer Njaay Ahmadou Fall Sayer Njaay Ahmadou Fall Sayer Njaay Biran Njaabe Mata Sangaay pour dëgg bayu Lalla Fall pour dëgg bayu Lalla Fall ma far ba daawur mi ci mbul ma far ba daawur mi ci mbul samaam ma far ba daawur mi ci mbul samaam taabey maam Seyna bu Njaay yàlla maam Cheikh Ibrahima ba baay Sabu Saaka nee na lammiñu Muusaa taxoon Tawreet saf xorom te lammiñu Iisaa taxoon Injiil nit cërëm ni Daawuda lameñ ba mel ni lem ba mu daan jàng nit ñi jinne rabi ko turam Sabu Saaka nee na waykat wu daan way na bi matula jomba way bu kay jomba way buntam la ñuy tëj ba dootul way te man géej gi may duusoo ca maax naa yàlla ko way li ngeen di wolof moo tee ma dey koy arab yu rëy Cheikh Moussa Kane te wallahi fas naa yéene man mooy ci Ahmada donay xayru xalqullah ahdi Muhammada te doy loo ko wàlli si lépp day xeeñtu Ahmada digal yalfando tey taalif di tàgg Ahmada Cheikh Moussa Kane bu yawmal xiyaamate ba xarab bu ko rey waxam danaa laaj Sëriñ Tuuba lu tax ab arab wedam deru wolof akub yaaram waxu yépp yam te lu jub di Rasulullaay baatin ba saf xorom Mam Cerno Faati mooy baayu Cheikh Awa Balla Modu Awa Balla baayi Mbàkke Anta Mooreen Usmaan bun Affan diineen gàtt borom gàtt jomam ja la ñuy xel di roy ndax kon ñu bokk ca ñañuy fay bu ëllëgee Mam Cerno Faati mooy baayu Cheikh Awa Balla Modu Awa Balla baayi Mbàkke Anta Mooreen Usmaan bun Affan diineen gàtt borom gàtt jomam ja la ñuy xel di roy ndax kon ñu bokk ca ñañuy fay bu ëllëgee waaw Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba
لا إله